seen tur ak seen sant di nuyu aussi la présidente des femmes Ndeye Daba nga tegal ma nuyoo bi ci loxo responsable des femmes yi fi nekk yépp maa ngi nuyu ñoom Ndiaye Asi Bintu Fall mère Mati Fari Lawbe Kardiatou Niass bu ma fi naree lim dina compliqué madame Tine mère Mati Abikan yéen ñëpp maa ngi leen nuyu vraiment mère Awa Sarr mère Awa Ndiaye ba ñuy teg grand cadre bi c'était pour que ñu dem jëli mairie bu Kër Massar Nord mais comme demoon nañ nekkuñu woon candidat ñu ànd ak suñu candidat yàlla def na la muy def donc moo ñu préparé waat mbër mi daane ci làmb ji day teel a commencé ay entraînement am ñii nag ñu ngi door a commencé ñoom mais def nañ 100 jours actuellement ëpp na ay fan ay 100 jours ñi toog ci mairie bi te gis ngeen Kër Massar Nord bi dara changé gu fi dañuy tañax yi maîtriser wuñ dara donc loolu ay erreur la. politicien amul benn politicien booy gis mu amoon vocation wala mu amoon ay objectif ne dafay dem pour compétir ci benn affaire ba jeex mu continuer nekk ci bu ci continuer nekk rek xamal ne dafa gëm li muy def gëm ña mu àndal man ñii ma àndal nii mu yéen ñii dama leen gëm te yàlla rek tax ngeen may jàppale aussi te yàlla rek tax ngir li ñuy jàppale son excellence le président Luc Kër Massar ba mu daj man maa fi defoon meeting bu am doole fii séddale fi 3 millions demoon Belgique indaale fa 20 fauteuils roulants distribué ko ci turi président de la République Macky Sall fii boo tapee YouTube nga fekk ko fi 3 millions keroog moom laa jël mooy ma séddale. mairie bi incha allah bu ñu demee 2027 ñu débuté ñi fi nekk sànni leen ca àll ba ñëw toog ci mairie bi mun a defar suñu dëkk bi. donc loolu daal laa amoon loo xam ne dama koy wax Macky Sall mooy sama leader 1 point 1 trait je vous remercie. lii mooy deuxième édition li nga xamante ni mooy projet bi nga xamante ni Pape Demba teg na ko pour jàppale femmes yi ci wàllum social. ñu commencé 1 million yoo xamante ni da ko jëloon dugal ko seen kees ne leen demal leen seen bopp. ñun duñu xeexale ak Macky Sall Pape Demba la kon nag li ñuy bëgg mooy que ni Macky Sall na considérer Pape Demba teg ko ci palaasam xam li Pape Demba di peser ndax ay jamono fii kenn ñemewu fi woon a def base wala di tànt di woote turu Macky Sall ku dul Pape Demba ba yoon bi di demee Pape Demba kese moo taxaw xeex te fii yàlla dafa def leen képp ku ñu xeex nga daanu képp ku ñu xeex nga daanu je pèse bien mes mots ndax 2016 ba léegi maa ngi ànd ak Pape Demba képp ku ko song di nga rëppeel ndax ñun duñu bàyyi duñu xaddi te duñu tàyyi du ñaar dërëm yu ñu may du dërëm bum ñu may mais gëm-gëm gim ñu wan la détermination ak ful ak jom gim ñu wan moo tax ko ñuy mel ne ay gaynde dañuy mel ni gaynde campagne yi passé sunu leader bi ñu candidat bi ñu àndaloon xam na ci dara fu mu génn ñu sànni koy xeer ñu ne ko doo àndalu Pape Demba doo campagne dafa ñëw jël Pape Demba teg ci wetam xëcc ay jeunes am ànd ak moom mën a dugg ci dëkk bi campagne li ñuy xaar du ñu ko joxul barke alxuraanu karim dañuy def le contraire moom du campagne keneen du fi campagne ñoo fi buub ñoo fiy bummi li may wax na dama bëgg mu wër Pape Demba moo fi moom nañ ko respecté moom la jeunesse bi jox loxo ku ñu xeex la parce que Pape Demba dafa liggéeyal Macky Sall fii Kër Massar lu kenn liggéeyul daf ko fee liggéeyal mais dañoo xam ni ñi fi teg ñi nga xamante dañoo am ay ndombal tànk chaque jour ñi ngi tegal Pape Demba ay ndëggu sërëx di ko dugal ci ay tooxi doona di ko xeex te nag nit du li xeexal nit di la jàppale di yëkkati say ay xaalisam ay millions naa leen Macky Sall leen ko jox te di xaalis ci boppam kooku dañ ko war a jàppale di leen remercier bu baax di sant ñi nga xamante ni ñoom laa taxawal nii ñoom ñëpp di leen jaajëfalaat bu baax di remercier waat assistance bi. képp koo fi fal te faloo suñu leader suñu carte yi ñoo ko moom bëgg nañ la loolu nag Macky Sall amin njin maano feewi kono yaa yeccito min minen bandiraɓe ma haalpularaɓe yaa yeccito min e bandiraɓe men jolfuɓe ɓe so tawi a yeccitaki min minen jeeyi carte amen ɗe min mbawida min gotano ɗo neɗɗo mo palɗa ɗo e gohe ara min gotano ɗum carte amen tawa a waɗani Pape Demba ɗo poɗɗa ɗum fawde ɗo min mbawa ɗum ɗon te min mbaɗata ɗum ɗon min jiiɗi ko Pape Demba pawa ɗum e place muɗum min jaada e ma min gotanma daña ko jiɗɗa ko kono sa waɗani ɗum ɗon min mbaɗata minen jeeyi carte amen ɗum ɗon noon balla min ganda ko minen tan an tan min jogi minen Macky an tan min jogi
ɗo kal jandinɗomo ɗo min kaɓari muɗum kono ane yecciro Pape Demba min maayi man koy mayaat famille jug leen tàcc seen bopp waaw DJ may ma tuuti mani famille jug leen tàcc seen bopp tey ñun ñoo aye lii cuune mënu ko yéen ku fi am doole rek yéen a ko dooleel te doole ji yëpp yéen la tàcc leen seen bopp xoolal na ba rek na ma tuxel comme boo dawee ñu ne daw nga soo dawul ñu ne daw ba rek na ma tuxel Allah bëggee ma def ko dala bu baax way sama tàccu lili ku ma tàccu tàccu ma de ko sa ko le tàccu lili wala bayi ne mu be ma mu ne tàccu lili na sa ya ma ne di yaay sa ya ma ne di baay kan du ko wax ku ne xam nga ku la mën kan tàccu leen ni ñu rek ne lii amee day dama ñu bëgg tey tàccu leen nii wala yaa bëgg mu amee ba mu nii nga yàlla wala bu leen su la jéem yow du mel ni nag wala jooja fa jul joojo ne mu yàgg la wala jooja fa ne jooja ñoo ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak santam di wax ni guddi na mais ñoo ngi jégalu bu baax xam nga fëri dafa bokk ci ñun te daa fekkee démb te ku fekkee démb nag moo neex a nekkal kon lii mënu cee ñàkk may kontaan bu baax di la wax fëri loolu ngay wax famille rek ñoom ñoo ma jàppale moo tax tey lu ma mën ko di nuyu coordinateur Pape Ibrahima Demba sama leader sama xarit sama mag ma koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax ni su ma politiquee tey yow yaa tax ma politique ba ma la indee ba tey teg la ci sama wetu borom kër nga waxtaan ak moom tey sama borom kër moo ma la gën a bëgg man fii ma dëkk ku ne xam na ne Ndeye Daba ñàkkul fayda man kenn du ma gis ci lu ñàkk fayda macha allah fii nga xamante ne fi laa dëkk mais ku ma xam rek Pape Ibrahima Demba la ma xamee man du ma changer leader man sama leader a ngi nii dama ko gëm ndax xam nga lan fulla dama ko gëm xam nga lan fayda dama ko gëm mu nekk ku am ay ambition am ay principe am Pape Demba daa am gëm-gëm gis nga Kër Massar fii Pape Demba Kër Massar Nord avant sax découpage bii di am laay wax du ay nord de nord ak sud ak feneen Pape Demba moo fi mës a teg loxo amul benn leader politique boo xamante ni da ngay génn di def ay mini-miti nan di jël sa xaalis di ko jox famille ak di def social amul moom rek mooy génn di jàppale famille chaque jour te amul lu dul salaire am lu mu war a def këram rek mi ngi koy bokk ak askan bi mu tuuteeg mu bari xamul déedéet xamul mënuma loo ko wax bu amul sax dina la dig bu subaa mu jox la ko yërmande kese lay demee ma lay wax Pape Demba bul décourager man Ndeye Daba maa ngi sa ginnaaw muy taw danga may gis muy naaj danga may gis soo xoolee sa kanam sa ginnaaw ci kaw ci suuf foo xoolee ci kàttanu yàlla di nga ma gis du ma bàyyi ba teg la fi ma la bëgg a teg ci kàttanu yàlla ma leen di wax nag ni leen Pape Demba projet bii ñu doon def daaw la woon ñu war ko séddoo ren yaa ngi dégg am nañ somme boo xamante ni 10 millions la ñuy commencé waat Pape Demba yëkkati na xaalis bu takku mi ngi ne ma jox temps Awa Sarr ni ma Ndeye Daba maa ko commencé waat loolu kenn du ni guleet yow loo am bokk nga koog doomu aadama yi. di remercier ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni yàlla nañ fi yàlla taselewaat di wax guddi na waaye lii mënta ñàkk faaw ñu gërëmante. léegi 10 millions yi nga xamante ne moom lañ yore tey moo nekk nii ci enveloppe yi ñoom tamit dinañ ko jox seen borom ku ci nekk nga jël li nga xamante ni tey